maanaam yi ñu ci wax dafa garaaw a garaaw ba daanaka wax ko sax lu garaaw la ci xale yoo xam si am nañ 5 ans. ensuite gis nga la convention internationale des droits de l'enfant mi ngi nii moom mooy kii bi ñu tënkoon léegi nii convention bi yëpp ba mu jeex mi ngi nii pour nit ñi xam ni li ñuy wax ñun duñu lu ñu lambatu. gis nga lii IEF yi nekk Sénégal yëpp ci daara yi école yi foo fi dem fekk ko fi am na dëkk boo xam ne damay bañ a tudd dëkk ba ñu demee sax ñoo ngi ko romb ñu taf ko ci buntu dispensaire ba mais buñ koy taf nii lañ koy tafee nga xam ni lii rek ngay gis muy la convention relative aux droits de l'enfant ngeen xam ni convention yi bokk na ci li tiim suñu loi yi ndax convention yi ci Sénégal moo tiim loi yi lii moo tiim loi yi nekk Sénégal convention bi gis ngeen soo ko wëlbatee convention relative aux droits de l'enfant lii lan la République du Sénégal lii lan la Child Rights Connect lii lan la UNICEF lii ministère de l'éducation nationale yéen ñëpp xàmme ngeen ko bu Sénégal mi ngi dox ci école yi lii léegi article 1 bi lan lañ wax kan lañ jàppee ñoom xale mooy ku amagul 18 ans kon lii mi ngi jëm ci ñi amagul 18 ans un enfant est une personne de moins de 18 ans daal di ciy wax yeneen ba ci fii nii ci article 14 bi lan lañ wax les enfants ont le droit d'avoir leur propre pensée opinion et religion xale yi am nañ àq ak yelleef am nañ sañ-sañ ci am seen xalaati bopp seen gis-gisu bopp ak seen diiney bopp diine bopp xale. lii lu garaaw la wallaay ku ci reet xam nga ni reet nga lu garaaw te pourtant mi ngi dox ci école sénégalaise bi te lii aussi bu ñu fàtte ni ci convention bi ñoom dañoo wax ni du ci circuit officiel bi rek lañ koy ànd ak ñi nekkul ci école yi aussi daara yi aussi dañ leen ciblé